liñ lay tegaat ci laaj yi mooy sa digganteeg Serigne Saliou ana lan moo la gën a marqué ci ak dundam sa diggante ak moom ak it lan nga ci fàttaliku itam ci sa diggante ak moom loo xam ne jëflante ngeen ko ci jonjoo yu bari ndax donc bu nekk rek boo yàggee ci loxo Serigne bi yakkoon ne wéetoo na ak yow nga bës ko wala mu waxtaan ak yow ci ay kàddu ak soññe yow yim la soññu ak ay jàngat yoo xam ne jàngat nga ko ci moom ci ak dundam ba ci ak mujjëm ci ak nekkam ak yow ana lan moo la ci gën a marqué loolu ci gën a saral rek ñu jël incha allah. waaw kay jërëjëf suñu Fallou Serigne Saliou nag xam naa ne ginnaaw wooteem boobu mu woote woon bu si boobu ci laa ñëwee ci daara ji te boobu it fekk na sëriñ bi nekk na xalifa Serigne Touba nga xam ne nam amoon ci yaatu day wàññeeku ndax koo xam ne dangaa nekk ci daara yi di jonjoo dong yi lu bëree bëri dama nekk xalifa Serigne Touba loola xëy na dana wàññeeku ndax ginnaaw ñëpp ci yow lañ jëm si loolu na nga ko bëggee doo ko mën a amee noonu waaye dama doon xat-xat it teewlu ku ne gis na ni moom da doon ak bëggam moom su ko amoon mooy fu jamono bu nekk di nekk ak dongo ci daara ji loolu moom ku xam Serigne Saliou xam nga ko ci moom kon xëy na mën naa ne samay jataay xëy na ma waroon baree ci moom dëgg-dëgg bëreewu ko waaye nag jataay bu ma sa am ak moom ci mu jëf ma gis wala mu wax ma dégg njariñ ju doon ca loo xam ne soo ca xoolee di ca roy mën nga caa def àddina ak àllaaxira loolu moom jàpp na ko ci ay jataay wax na ne bii jataay nag mooy jataay bi ma gën a marqué ci moom xëy na du yomb ndax it kenn mënta wax lépp daal dis ko def waaye li ma di wax daal mooy yàlla dimbali woon na amoon naa chance ci moom amoon naa chance ci moom ci mu may woo may ñëw di fanaan foofu ci moom ak saa bu may woo may ñëw moo jox ay xéewal loolu rek amoon naa chance ci moom ndax it sëriñ bi dafa nekkoon koo xam ne maanaam dongo yëpp dafa bëggoon maanaam ñu jariñ ba tax na mu daan soññee ci wàllu jàng alxuraan ko ca toll ak foo toll ci liggéey ba rek mu ne ca soññ wala xam-xam ba lu dee noonu ba tax na su ma saa ñëw ci daara yi ñaare day laajte ñi nga xam ne ñoo toll ci jàng alxuraan maanaam ñiy jàng alxuraan mu laaj seen ëllëg fu mu toll wala wax léegi mooy demee noonu moom daan faral di maanaam li nekkoon baaxam daal mooy képp koo xam ne yaa ngi nekk ci dara di ca góorgóorlu wala sax yàlla dogal nga am ca foo ca toll rek mu nga ci soññ bu baax ngir bëgg nga àggale loolee lu ci mel ni jàng alxuraan cee baaxoo woon bi saa mu saan ñëw ci daara yi ñu saan toog wër ko léeg-léeg mu laaj koo dëkk ñoo tudd jamono yi nga xam ay gone ay gan lañ te sa waajur nangam naa ngi demee noonu bay àgg ci laaj la foo toll ci njàng ñoo ngi demee ak ku lay jàngal yëpp da ko doon laaj yaa dogal nag su fekkee ne da ca toll foo xam ne xëy na sori nga dala cay soññ bu baax la ca neexal waaye neexal nga nag lu ci jubloon mooy bëgg sa morom yoo xam ne ëggul foofa ama góorgóorlu ba mën a àgg foofee wala ñu raw foofee nga toll loolu la ci jubluwoon nga taxit yaa dogal ma amoon sens ci wàllu boobu ci saa ma saa ñëw damay woo ma ñëw maag kii sama ñaari morom ñoo ko ñaax Abdou Fatah Diagne ak Cheikhouna Diagne boobu ñun ñoo fa jiitu woon ci njàng su ma saa ñëw dañuy woo ñu ñëw ñu toog bu ñëwee teraanga ñu nekk defal ñu ko ñu indil ay yër di ñu ko jox ak demee noonu loolu daal amoon naa sens boobu ci moom ba ci ca jataay yooyu nag lu ci bari nag su fekkoon lu ñu mën a wax fii sax mën naa ko jox waaye nag du ko jar ba tax na loolu nag maa ngi ci sant su borom bu baax a baax ndax it nekk ak ay mbooloo mu bari ci daara ju mel noonu lu mat ñett téeméer woon la ko jegee daa dawal nga am sens ci sëñ bi ràññee la ca saa bu ñëwee jële woo loolu rek jar naa sant suñu borom ba tax na kon xëy na bi may ñëw ci daara ji fekk na sëñ bi nekk xalifa jot gi bëriwul waaye nag teewut am na ay moom ay jataay yu bare yoo xam daal bu ci nekkee sama toogoon ci waxtaan mën naa ci waxtaan lu yaatu te xam naa ne lépp njariñ lay doon ndax moom jëf dundam yëpp moom jàngale la woon ak teg nit ñi ci aw yoon ak yar leen moo tax suy jëf da koy bàyyi xel suy waxet da ko dee bàyyi xel ku mel noonu nag bu yàlla suñu borom booleeg moom nga amee yataay ci moom di gis muy jëf muy wax ngay dégg lu mu néew ak lu sama xel gàtt xëy na du ñàkk loo jamono tàkk loolu nag sant na ci yàlla baax jërëjëf suñu sall ci ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan bi
di la ci tuubal ci dagg yitte yi ak yëpp rek, ndax gis nañ ni ngay ànd ak ñun ci liggéey bi ci njiital waa ahlu berne, ndax fekkoon nañ ne ci ñoom ñu fexe ba foqati la ci ñoom nga nangul ñu ko lépp na nga teg ko ci sax oyof, ndax jox nga ñu ngànd ba sonn, waaye wax dëgg yàlla gaa ñi ñoo ko sàkk woon, waaye nii nag ab tàmbali la rek boo xam ne dañ ko doon ànd ak yow, waaye nga nosaat ko bu beneen yoone incha allah ñu nit ñun nosaat ko bu baax a baax, te xam ne bis dana ñëw incha allah ñu dil siwaat ñu gën a yaatal ci yeneen fànn. bu ko defee bu boobaa sax xëy na dañuy wut koo xam ne moom ëpp xam-xam ku mel ne sëñ Imaam Ñang, su ko defee ngeen mën a def ci plateau bu yaatu ci téere yi, ndax ñun moom dañu nekk ci yeneen moo tax xëy na bi jàngoon ne bii fëtt bàyyi yi ñu war a laaj duñ ko xam. su ko defee loolu day baax loolu ci bëccëgu gàmm gi ak yeneen waaye ñu ngi lay sant bu baax ci sa temps bi ñu may jox ñu ko, ndax temps dafa seer. ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm te di leen ñaanal itam suñ borom doon la defal ndimbal, defal la tawfeex, defal la sutura ak xéwal yu ne gàññi te nga dajanteeg gërëmal sëriñ bi fii ñu nekk bu baax a baax. te ñu ngi ñaan it sëriñ bi soppi la liggéey bi nga féete ko feneen incha allah ñu ngi koy ñaanal képp ku nekk ci daara ji. di ñaan it sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram mbokk mbooleem ñi mu àndal liggéey bi. xam naa ne lay jox nga tàggatoo boo xam ne du doon sunu tàggatoo mujj, dañuy tàggatoo ngir waxtu yi rek incha allah. bëggoon nañ sax di wax di gën a leer te gën a amal njariñ nit ñi, waaye xëy na ginnaaw yooyu ñu ko woon xam naa dañu doon wax ñuy daw ko tàngal, waaye xam nañ ne ginnaaw mën na ñàkk ñu jëm ko nangal moo tax ñàkkoon ko waat. waaye dañuy ñaan lépp loo xam ne wax nañ fi rek muy njariñ lépp lu noonu ngeen jéggal ñu ko, tey ñaan sama fekk nañu ko ay déwén te tawfeex yëpp xewal yi gën a yokk baax ak wér gi ak mu mucc ak sëñ Saliou. lii xëy na fekk ma neew ci ab liggéey, waaye teewul dama koy jàppe mu bokk ci liggéey bi, ndax ginnaaw ñu bari saako nañ ko it dama koy jàppe mu bokk ci liggéey bi rek. na daal ma jéggul ci ñàkk a jub ak ñàkk a tege ci yoon daal laa ci jéglu, ndax xëy na bu ëllëgee mën naa am ñu gën koo waaj ñu gën a yoon. jërëjëf ñu ngi sant ñëpp bu baax suñ jawriñ ji sëñ Cheikh Saliou Mbacké suñu borom gën fa yaatal lool gën ko wéral ba li ngeen ne lépp mu def ci lu kaay njort yaakaar fi njabootam yëpp. waaw daal ñëpp jawriñ ñi fi nekk ñëpp rek ci sëñ Sow mi nekk ak sëñ xarit lépp sëñ Diouf sëñ jawriñ sëñ Issa Diouf ak moo leen ñu fi nekk waa daal ñëpp rek ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm tey ñaan ñu fi sàkku lépp su ma def ñu tawfeex ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu jóge ci ay barab yu fa tënt ko ñëw fii ngir màggal guddi gi fii ñaan su borom nangol ñu li ci yéenoon daal ba tax ñëw fi yaa ngi su borom nangol ñu defal ñu tawfeex te daf ñu gën koo man yeneen at ci kanam te ngeen koo yàgg def lool barke sëñ Saliou jërë ngeen jëf sant nañu baax.